rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Mbokki murid topp tànk sëriñ bi maa ngi leen di leen siyaar bu baax di leen baal wax di leen baal di leen siyaare ci weeru tedd bi di weeru gàmmu di weeru yërmande di weeru xewal di weeru nangu ñaan di ñaan suñu borom nangul ñu lépp luñ ko ñaan te dëgëral ñu tegu ci yoonu saatal mustaqim moom muy yoonu njub yàlla yombalul ñu ko defal ñu ko sàmm njaboot gi aar leen sàmm kilifa yi sàmm suñu sang yu tedd yi jiite ci sëñ Muntaxa sàng bépp kilifa fu mu nekk ci yoon wi bépp jullit kilifa fu mu nekk ci réew mi ak ci àdduna bi suñu borom sàmm la sàmm sa njaboot sàmm taalibe yi sàmm ñëpp ci barke Xaadimu Rasuul mbokk yi tey ñu bëgg a ñëwaat nag ci topp tànk sëriñ bi indi beneen dars bu jëm ci sëriñ bi toujours comme moom la ñuy topp dars bi tey nag day ñëw ci feeñu jamono sëriñ bi ñu topp ko ndax bi ñu tàmbalee ci ay maamam ñu jógee Màkka wàcc si jaar ci dëkk arab bi Égypte jaar Kayrawan ba ñëw Tekruur jamono almoravid wala lu ko jiitu sax wàcc si ba ñëw Jolof ba am ñu fa feeñ ci jamono ci mamaat yi ki ci gën a siiw di maam Maaram moom ak ay njabootam ba ñu jóge fa ba xeexoo bi amoon diggante jullit yi ak sëriñu ceddo yi muy damelu Kajoor yi Jamari Ngoone bi nekkoon Jolof ba ñu xeex ba rey Malamine Sarr ci Kaba maam Maaram jóge Jolof ñëw doon jàppale di plaider ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ci sëriñ si pour ñu bàyyi leen xereñam ak dayoom ak personnalité am tax booru Kajoor bi naw ko lool bëggu mu nekk conseiller am ci wetam moo xam ko ne loolu mënu la nekk waaye dinaa la jox sama doom mu taxawal la mais Amari Faramata Mbàkke kooku nag moo ñëw ñu jox ko taxawaay boobu borom daara la sëriñ daara la mu sañ ci Mbàkke nag dafa daaraam nekk fa bu ko buur soxlaa mu xelal ko la mu koy xelal continuer njàngam nekk Mbàkke foofu nag la ñuy ñëw suñu tàngu bu tedd bi di suñu yaakaar te ëllëg wala feeñee jamono nga xam ne balaa muy ñëw jamono tàngu bu tedd bi di El Hadj Omar Tall Seydou Omar Tall ñëw na fa ba macha allah am xibaar yu mu fa joxe yu jëm ci borom jamono fii lay feeñ waaw ca kër ga bi ca néeg ba lépp mu jox leen ay tegtal waaw muy loo xam ne lii mbiru suñu borom la muy fexal ko Maam Mor Anta Sali di bàyyi Xaadimu Rasuul mbokk yi bi loolu amee ñu toog ba jamono soxna su tedd si ñuy wax soxna Anta Njaay Mbàkke di waajuru borom gaawaan ñu sidi yàlla def moom moo doon soxna Maam Mor Anta Sali moom moo jëli soxna Jaara moo ko dox ci xereñam ci xalaatam ci bëgg lu baaxam ci ràññee ak bëggu mbokk di ko dox moo indi soxna Jaara mu fekk si ko ci kër gi ñu ànd kii indi ñu Xaadimu Rasuul kii indi ñu borom gaawaan ñu nekk mag ak rakk yoo xam ni benn lañ du ñu ñaar ñoo seqoon liggéey boobu soxna su xam naa ñàkkul dinañ ci wut ay dars indi ci waxtaan ci moom waaye soxna su am solo ngi noonu su Anta Njaay donc mën nañu lu bari ci moom la ko yàlla jaarale ba li am bi soxna si ñëwee nag ba yàlla def mu jaayante feeñal yéeneem su borom fekk si ko ci mu am li mu am yàlla def na loolu la ñuy topp mooy ne suñu sang bu tedd bi Xaadimu Rasuul sang bu tedd bi feeñam jamono am na ci ñaari wax lu jëm ci jamono ji mu feeñee jamono ñaari wax yi mooy ñaari date la ñu joxe nga xam ne mooy wone feeñu suñu sang bi ci suuf feeñam ci jamono ndax sang bu tedd bi jaar-jaaram boo ko xoolee moog jaar-jaar yonent yi dañoo nuroo ay mbindam sukkandiku ci alxuraanul karim li nga xam ne mooy ndonelam ci mbind ci xam-xam
digganteem ak diine l'islam digganteem ak kilifa diine yi mag yi digganteem ak alxuraanul karim ak yonent yi ci ngay xamee ne kii mën nañ ci génne ne année bi mu feeñee jamono ak weer bi ak bés bi am ñu ne année bi année chara am ñu ne wamsachin la waaw ci weer bi ñu ne muharram di weer bu tedd di weer bu jëkk ci atum julit am ñu ne chaban la bés bi ñu ne fukki fan ak juróom-ñeent am ñu ne ñaar fukkeelu fan bala ci la feeñ ñu gis nag bés boobu mu ñëwee jamono ak weer bi bés boobu la dellu ci borom suñu borom la dellu àjjana waaw muy lu yéeme bés bi mu feeñee ci jamono ak weer bi ci bés boobu ak weer boobu la sëñ bi delloo ci àjjana ñu weeru muharram fukki fan ak juróom-ñeent ñu ne ñaar fukkeel ba ba nga xam ne nag lii lu am solo la ndax boo xoolee ci téere yi information yi nga xam ne mooy wane valeur yi nga xam ne mooy jaar-jaaru sang bu tedd bi am ñu koy topp ci alxuraan ba gis ko fa mooy wane ne alxuraan junjoon na wane ne borom jamono dina ñëw comme ni ñu yëgalee ci injil bi ne yonent yàlla Isa yëgale ne yonent yàlla Muhammad dina ñëw di borom jamono alxuraan tam junjoon na ne borom jamono dina ñëw te soow jant lay feeñ ci ay yu bari xam naa loolu ñi nga xam ne ñi teg nañ ko lool ci alxuraan bi dinañ ci ñëw waaye dégg naa ci kilifa yu bari ñu waxee ko noonu sëñ bi nag ay njabootam ay kilifaam ñi gën a jege Bawol Mbàkke Jolof la ñu nekkoon ñu ciy tudd Muhammad di bàyyi nga xam ne Muhammad moo yebal doomam waaw bu ne Muhammad nag Maam Mor Anta Sali lañ ci jublu ndax Muhammad la tudd mooy yebal doomam di Xaadimu Rasuul di Muhammadu Mbàkke ci nijaayu sëriñ bi ñu koy wax sëñ Mbàkke Ndumbe nga xam ne ko amoon tur la di borom xam-xam di spécialiste ci tafsiru alxuraan moom sëñ Mbàkke Ndumbe boobu sëñ bu tedd bi Xaadimu Rasuul dina fa nekk ci nijaayam boobu ba am atu jàng alxuraan kon moo lay wane ba mu fay nekk gën naa ndaw lool bi loolu amee nag maamam nga xam ne moom maamam la nga xam ne moom tamit yàlla xam na nit yàlla la woon wàlliwu la woon te nit ku yiw moo ko jàngal alxuraan bi kooku wàccee liggéey ñu jël sang bu tedd bi dénk ko ki ñuy wax imam Mouhamadou Bousso nga xam ne nijaayam la ci côté yaayam nijaay la ci côté yaayam Mouhamadou Bousso kooku moo ko jàngal alxuraan dina fa nekk ba jamono ji Mbaba joxo wootee Saalum te baayam war faa dem yaayam war faa dem le sëñ bi nag xam naa ne di jóge foofu ànd ak convoi boobu ak baayam dem fekk ci Mbaba xam naa ne fa lay jógewaat foofu ci Mbaba dem foofu ñuy wax Thialène te baayam nekkoon fa di Ahmadou Bamba Sall te ñu tuddee ko sëriñ ñu duppee ko sëriñ bi yow nga jógee ñëwaat nag Jolof ñëwaat Kajoor continuer gëstu bi ba jaar ci ku ñuy wax ay Sàmba Tukulóor kaag gis ñi mu jaar ñëpp ba yàlla def li mu def kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ne moom lañ toppoon ci sëriñ bi ci mbind mi léegi dañuy ñëw tuuti ci Mbaba ndax Mbaba jamonoom lu am solo la te dafa fekk day wane jamono ni mu meloon jafe-jafe yi amoon diggante nasaraan bi ak jullit yi ak réew mi ak ceddo yi waaw bu ñu ñëwee ci sang bu tedd boobu di Mbaba Jaxu Ba nekkoon Saalum doon kilifa diine doon taalibi El Hadj Omar Tall woote woon dajaloo jullit ñi pour ñu xeexal lislaam
Mbaba bi mu laajtee que ne jullit yëpp nañ dajaloo tànn benn juge benn xaadi koo xam ne mooy atte jullit yi seen jafe-jafe ak ci seen i affaire seen lépp moo koy atte nekk juge communauté bi borom xam-xam yëpp savant yëpp ak képp kuy érudit képp ko xam yàlla may na la ci diina xam-xam nga nekk ci réew mi dañoo dajaloo waxtaan ñu tànn ku ñuy wax Mouhamed Bousso bi ñu ko tànnee lii nag Mouhamed Bachir Xaadimu Rasul Bachir mu Xaadimu Rasul mu ngi koy nettali nee na Maba dafa woote benn voyage tukki ci Saloum daal di ànd ak Mouhamed Bousso boobu ci voyage boobu nag Sëriñ Tuubaa daf ci àndale ndax boobu Mouhamed Bousso moo yoroon Sëriñ Tuubaa daf ci àndale kon Sëriñ Tuubaa fekkee na bi ñuy nos woote jiyaat ci bi amoon Saloum te boobu mi ngi ci daara ji di jàng ndaw la ànd ak nijaayam Mouhamed Bousso boobu di nijaayam ci côté yaayam dem Saloum bi ñëwee Saloum Maba dafa woote jiyaat jëmle ko ci ceddo yi ñi nga xam ne gëmuñu xaram dañu gëm ak aada yu demee noonu woote ko nag ci turu lislaam daal dina dàq ñu bëri dina rey ñu bëri dina dugg ci suufu Jolof moom Baba dina fa daan ay aristocrate ay ñoo xam ne fa fal woon di ko ay buur daal di digal jullit yëpp ñi nga xam ne borom xam lañ ay sëriñ jaara lañ ñi ñëw installé wu Saloum ndax yaatal fa lislaam ndax loolu stratégie la pour ñu aar musulman yi ndax mbooloo mooy doole ndax xam na ne lii mu yëkkati nii fu mu jaar xeex dina ci am te dina am ñu attaqué jullit yi donc bu jullit dajalowul na am masse am doole duñu mën a dëkk attaque yooyu ndax ceddo yi fu jaar attaqué leen ak tubaab bi donte nag jamono jooju am na jullit yoo xam ne ñu woon ci jàmm ak seen dëkkandoor ñi nga xam ne ay ceddo lañ amuñu benn jafe-jafe waaye nag seytaane dafa bëri doole waaye ñu bëri bàyyiwuñu xel woote boobu nga xam ne dañ ko woote woon te Mbaba woote ko ñoom ñëwuñu dañoo toog Jolof ci bëri Mbaba continuer jaat bi di dem ci gox yi dugg Kayoor am fa succès bu yaatu nga xam ne population wu Kajoor ak seeni aada ak seeni cosaan dafa mélangé woon ak diine jaxasoo aussi ci genn wàll ak waa Jolof lool ba na Lat Joor commencé na moom tam di xeex kooku ñuy wax le prince Majoojo ñëpp ñi nga xam ne ñu woon ay jàmbaar lañu woon te doon ko soutenir parce que dynastie bi nga xam ne bii moo gën a mooy yees te beesoon te Lat Joor jiite woon ko xeex boobu Lat Joor Majoojo daf ko duma defet bu metti ndax français yi ñoo jàppale Majoojo mu faagagal Lat Joor rey ci moom lu bëri ba pare jox Majoojo ay armes sophistiquées looloo tax ñu daan Lat Joor daal di fa gàddaayee nag dem Saloum waaw ba ñu fa gàddaay dem Saloum nag ci Mbaba lay ñëw Mbaba koy dalal loolu yàgg nañ ko dégg ñu di ko nettali Lat Joor bi mu ñëwee ci Mbaba tuub loo ko lañ wax te Barsal ne ko nangul mu nangu donte sax tuuboon na julli la war balaa muy dem waaye nag xam nga rek dundi ceddo gi dafa jaxasoon trop ak islam bi Mbaba tuubalaat ko mu nekk ak moom nekk général ci armée bi ñuy xeex foofu la ñuy xeex bu métti xam naa dinañ ñëw may xeexu parti ja Badiane bi daal di fa gaañ ki ñuy wax Pinet Laprade ray fa tubaab yu bëri waaw muy ndam lu rëy lu Mbaba am ak Lat Joor ci tubaab bi foofu la Lat Joor di jaare moom tamit soo koy xeex ci ay gox yu bëri ba ci Siin ba ci xeexal Siin boobu la ñu rey Mbaba en 1867 ci dëkk bu ñuy wax Somm dagg boobu di lu ñaaw beneen citation amaat Lat Joor foofu lay delloo moom Kajoor ndeysaan daal di xeex moom tamit ba am fa ndam Lat Joor bokkoon na ñi nga xam ne ñoon fréquenté Mohamed waaw nga gis ne ak di bàyyi muy ki ñu wax Maam Mor Anta Sali di bàyyi sëriñ bi Lat Joor dafa jël jëflanteeg moom ba defoon ko xaadi ma jaxate kala
kooku tamit xaali la woon daana jëflanteeg moom lu bari ba nga xam ne la Joor li woon ci jëne ji waaye daa am ñaari mission daa bëgg yilif Kajoor ñëpp nangul ko ak Bawol bëgg a opposé wu contre tubaab bi mu nekk lu diis te l'islam tàmbali woon na Saalum ba yaatu fa lool macha allah ba dëkk yu bëri ñu sanc ko fa ay jullit def ko ñuy jógee Jolof ñu jógee Kajoor yàlla def ba ñu faat ko loolu indiwaat beneen beneen jaxasoo beneen recomposition ci territoire Saalum bi nit ñi gàddaayaat ñi tas tubaab bi dugg ci biir ñaar fa encore gën a am doole ci Saalum jël territoire yi ñu mu def leen préfectorat yilif leen def ay chef de canton fekk si nag Lat Joor attaqué si ko Kajoor aussi moog Lat Joor faagaagal ko ngol ak yeneen bërëb yu bëri ay mu jug ñu jekk ko dexale faat ko waaw xam nga ne situation boobu métti na boobu nag jamono jooju boo ko xoolee islam dañ koo jéng waaye suñu sang bu tedd bi mi ngi fi mi ngi yëgle xew mi ngi fekk yenn jamono yi la cay am ànd ak baayam ay nijaayam waaw di dem di ñëw dem Saalum di ñëw ndax boobu diggante mbir yi Jolof Kajoor ak Saalum la fa la mbir yi nekkee woon fa la jafe-jafe yi gënoon nekk tubaab bi nekk di lëmbe foofu nag ba mu daanee Waalo daan na Waalo bu yàgg depuis jamono Faidherbe ba Faidherbe jóge fi ba ñeneen remplacé ko ku ci mel ne Pinet-Laprade ñu continuer xeex boobu nag di faagaagal islam njot islam su la sang bu tedd bi war a ñëw moom daal di ko jéngi libéré l'islam daal di ko jiite nag nekk joorugu yonent bi tubaab bi dafa nekk ci diggante kuréel yi di jaxasi ñii di faral ñii di xeex ñële ma jooju bi mu àndaloon ba xeex Lat Joor wala yu am defet ba daw dem fekki Mbaba di mujjee moom ci conseil exécutif suprême bi ñu mujjee def prononcé wu daal di destituer ma jooju du ko Lat Joor dégg nag ci la dellu Kajoor moom daal di jël nguur gi fii dañuy jàpp ne français yi dañoon influencer prise de décision yi bu conseil bi ndax dañoo amoon jafe-jafe ak ma jooju balaa Lat Joor di dellu Kajoor dafa laaj moom bàyyiwu Sëriñ Tuubaa Maam Mor Anta Sali mu ànd ak moom pour jàngale fa diine islam et puis di leen àtte ci seen i jafe-jafe ci loolu la ko Maam Mor Anta Sali xoolee mission boobu ñu ko dénk xalaat ko pesé ko bu baax ndax ma ba faatu na te il faut mu dellu fa mu cosaan moom Kajoor mu daal di d'accord dellu Kajoor waaye dafa ne du dëkk ak Lat Joor ci fu mu dëkk ci dëkk bi mu dëkk day dem moom sos Mbàkke Kajoor ci lay sosee Mbàkke Kajoor dafa daar alxuraan dafa jàngale donte bu muy dellu am na jaar-jaar yu mu jaar ay pataar ak dëkk yu bëri balaa mu yàgg foofu la am solo am fa ndax bi bàyyam delloo sëñ bi moom jóge woon na dèjà Saalum ba faatoo bi bàyyam delloo ba dellu ak sëriñam nekkaat Kajoor Bawol def na fa ay tukki Mauritanie ba mu jigi mu ñëwaat ba mu ñëwaatee tam ci lay toog dem fekk bàyyam Mbàkke Kajoor nekk ak moom jamono ji fa sëñ bi nekk ak Maam Mor Anta Sali taalibe yi nag taalibe yu mag yi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bu mag bi ñu féete woon ci moom leen di jàngal ndax jàngam dafa am pédagogie lool te dafa fasa trop macha allah am ñu ko taamu woon lool pour mu leen di jàngal te ñoo ko mag foofu ñu ci bëri doon taalibe di taalibe sax bàyyam Maam Mor Anta Sali boobu yoonu murid woote gu ko xeexo yu bëri amagul waaye ñu ngi ci daara ji ay temtaan commencé di fa feeñ ndax maa ngi jëlee ci sëñ Abdoulaye Mampana mu ne daara ji bu ñu xëyeen jamono ci nag dañ daan def si fay soow togg laax jox ko ndongo yi waaye heure bu ñu defee laax boobu indi ko ci daara ji Xaadimu Rasuul du ci barkeelu du ko laal du ci sëpp baaraam du ko laal day gàntal ñu seetlu ko ci moom ba dem ci sang bu tedd bi di waajuram bu góor Maam Mor Anta Sali daal di ko yeggee ne ko Modou Mbacke de moom laax bi du ci lekk xamuñ fu mu ko teg nag xamul lu tax laaj nañ ko ay nee na daal du dara waaye daal du ci lekk ñu bëggoon nag Mbacke nga laajal ñu ko waajur ci yar gaak teggin nga woo Modou Mbacke ndeysaan moom tam yar gaak teggin gi muy si bàyyam ci lu gaaw ñëw daal di sukk dëkk ay noog bam bàyyam teewlu ko ci lu mu koy doyee bàyyi bi àdduna ko Modou
donc daal dañ mën a yow ci fay bi ñu def fii ci daara ji laax bi yow doo ci barkeelu bëggoon xam lu tax mu ne ko bàyyi du dara dama sant rek du dara ci yar ga ak teggin bàyyi bi insisté lool ne ko nag Modou xam naa la wax ma li xew am na lu xew yow boo gàntalee rek am na foo ko teg wax ma li xew dama ko bëgg a xam mu ne ko bàyyi du dara yàlla xam na du dara jàmm ak salaam rek yar ga kilifa gi insisté ba mu xam ne nag kaddu kilifteef la te moom dafa nangu kilifteef mu fas yéene wax bàyyam li nga xam ne moo tax du barkeelu ci laax boobu mu xamal ko ne soo mi ngeen di chef bi ngeen di chefee laax bi daa jóge ci ay nag yoo xam ne Lat Joor ci xeexam la koy jëlee ci doomu aadama yi moom la séddale ñi nga xam ne ñoo ko wër soo moom ngeen chefee soo mi laax bi te soo moom dafa aram ci man mënu ma ko laal mënu ma ko barkeeloo muy lu yéeme baay bi nangul li ba xam ne dëgg la mu nangul ko nga xam ne sëñ bi tàmbale naa feeñal ay kéemaan depuis bu mu nekkee ak waajuram bu ndaw nekk lu ndaw yaayam dinaa fi léegi guddi moom mu yeewu ànd ceeg moom boobu amagul sax ay at ba mu ne taxaw rek di dox rek la tàmbali loolu baayam di jàng alxuraan mu di ko dégg mu tàmbali di tari ànd ak moom baayam yaayam di ko boot di liggéey di julli ci Yonent bi di jàng alxuraan mu di ko dégg boobu yaayam solee daal di jublu foo xam ne fii lu aram dafa nekk mu yëngatu ci gannaawam yaayam daal di delluwaat xam ne fee ma jëm foofu jëmbu ju tedd ji war faa yegg waaw kéemaan yu bëri waajuram xam na ko nëbbal ko ak yu kawe yoo xam ne def na ko ci diggante moom soxna Jaara Buso ak soxna Issa Diop waajuru maam Thierno Ibrahima Mbacke ci teen ba ñaan da ci defaroon di kéemaan yu doy waar yoo xam ne neexul a nettali ndax xel léeg-léeg day limite lool ci xalaat ba xel du ko nangu te lu am la waaw noonu la ko sang bi tedd gi nekkee ak waajuram ba jamono ji nga xam ne nag li xew na daara jaa ngi dox mbooloo mi bëri na lool macha allah ba yàlla def nag sango bu tedd bi di yonentu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dikkal ko ca daara ja tejanteeg moom jox ko digal sakku ci moom mu yar mu woote yoonu murit yar yi mu nekkal ci yitte njàngam alxuraan ak jëfe alxuraan muy wax ju kawe ju am solo du lu bees tax nga xam ne donc lu bees am na muy mission Serigne Touba taxaw na ci Mbàkke Kajoor di digal lu jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam weer wi di weeram di weeru gàmm ñu fas yéene ko màggal kon ñun bu ñu màggalee gàmm gi ñaari mbir la ñuy màggal dañuy màggal ko tedd ki nga xam ne moo jox mission suñu sangu bi tedd bi mu teg yoonu murit màggal juddoom màggal jàngaleem màggal yërmandeem màggal tamit lii mission bi mu jox suñu sangu bu tedd bi ba yàlla def ñun ñu juddu ba màgg dégg ko yàlla baaxee ñu ci suñ bi boole ñu ñu tàbbi ci ba di ci wax di ci dox di ci ñax di ci xalaat gëm ko lool yaakaar ko feeg fu ñu jëm nag moom Xaadimu Rasuul kon mbokk yi yaakaar naa foofu lay tënk ko waxtaan bi ba ci fan yi incha allah rabbi ñu soog a ñëw nag ci topp tànk sëriñ bi tàmbale Mbàkke Kajoor boobu di ñëw ba ñëw Mbàkke Bool ba ñëw Daaru Salaam ñëw Touba ñu leen di saare bu baax di leen saare ci gàmmu gi di ñaan suñu borom dafa leen tawfeex dafa leen xéwal bépp murit bu ñuy dégg wala bu ñu déggul ñu lay baal wax di la baal di ñaan suñu borom dafa la kattan dafa la xéwal taxaw la sàmm la te ni ci njub ndax njub moo gën fépp fu ñu jëm njub rek moo am solo yàlla ñu ko la defal du lu yomb nag waaye ku góorgóorlu tuuti rek suñu borom dimbale la defal kem li nga mun ci njub di wax lu baax lu rafet di bàyyi wax safaan lu ñaaw yéen nit ñi jàmm yéen leen seen alal yéen li ñu am li nga am nga bokk ak ñoom li ñu am nga bàyyi ko ak ñoom loolu am na yaakaar ku ko def salaam ñi bii dara lu ñaaw bañ ci gën dem ci doomu aadama loolu yàlla bind sa loxo bi dara lu doo ko yëkkati jëmale ko ci doomu aadama yi loolu yàlla bind sa tànk bi doo ci sol daal di dox mukk jëmale ci nit ñi pour dox safaan sa diir bi doo ci dugal dara loo xam ne lewul sàmm sa bopp fegu ba doo mooy soo xalaat yu ñaaw tënku ci li yàlla santaane lépp nga def ci la nga mën kem la nga mën la mu tere nga bàyyi lépp daal di toog fonk say waajur fonk say mbokk fonk say njaboot di ko dox di dox mbokk gi te di ñaan suñu borom mu may la nga jékku ndigal pour di ko dox yàlla ñu ko yàlla defal
am naa yaakaar ne loolu suñu yaakaar dina gën a yaatu ndax ki ñu àndal ko ànd ak moom nga sañ yaakaar na yaakaar bu yaatu ndax suñu borom day ko doy waar day ko kéemaane ndax moom lu ko neex lay def benn jikko la am lu ko neex lay def te kenn mu ci dara nag kon ñu tal ko suñu loxo di ko dagaan di ko ñaan ci weeru tedd bii di weeru gàmmu bii mu yërëm ñu jéggalaat ñu jéggal ñu li jàll jéggal ñu li ñuy dund jéggal ñu li ñëwagul bu suñu taxawee ci kanam moom du ñu rus ñuy sàkku ngërëmam di jàll ko ci sangu ba tedd bii mu ñu balal muy Xaadimu Rasuul ñu fas yéene di ko liggéeyal ba dem baax ya yal nañu ko yàlla defal ci barke weeru tedd bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin sallam jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu محمد